asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw mbokk yi ñoo ngi dellu di nuyoowaat ñépp di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq defal ko ñi fi daje ñépp defal ko mboolem jullit. laaj bii nag ñu fi laaj sànq diggante démb ak tey jaar na fi lu bari ba sànq ci ngoon rek am na ku ko laaj ba ma tontu woon ko ci muy jigéen joo xam ne day laaj ni moom daa bëgg a muuru waaye nag ay waajuram dañ ko koy tere muy laaj ba xam yàlla dina ko ci teg ay daan wala déet. tontu woon naa ko ci ngoon jeneen soxna waaye la ma ko tontu woon rek lay tontuwaat fii ñu xam ni muuraay ci jigéen ndigal la ju jóge ci borom bi tabaraka wa taala akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam. ñu xam ni muuraay farata la ci jigéen comme ni julli ak woor ak joxe azaka ni mu doonee farata ci moom. yàlla dafa wax ci alquran ni yéen ñi gëm yàlla na ngeen di julli da ngeen di taxawal julli di joxe azaka te bu ngeen di julli na ngeen ko jullee ca mbooloo ma lii di farata ci mboolem jullit. yàlla wax ko yonentam yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ko saxaaba yi nu ànd di ko jëfe mu doon farata ci ñoom juñ sañu ta bàyyi. noonu yi mu doonee farata ci ñoom te kenn sañu koo bàyyi noonu la muuraay nekkee farata ci mboolem jigéenub jullit. na ko yàlla waxee woon ca julli ak woor ak azakaak yu ni mel noonu la ko waxaate yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabibihinna. mu ni ko yow Muhammad na nga wax say soxna ak say doom yu jigéen ak mboolem jigéeni jullit ñi ñépp ni nañuy muur seenu yaram ba mu daj nu wàccee seen jilbaab yi ba ca suuf. lii ndigal la gu jóge ci borom bi tabaraka wa taala jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ko ay soxnaam ak i doomam yu jigéen ak saxaaba yu jigéen ñi ñu di ko jëfe muy farata ci ñoom. noonu la nekkee farata ci mboolem jigéen bu gëm yàlla. mu des nag sunuy wayjur buñ ñu ko aayee yàlla borom bi tabaraka wa taala moo wax ci alquran ni man dey maa dénk doomu aadama muy def ak rafet di ko jëmale ci ay wayjuram mu baax jëme ko ci ay wayjuram mu di leen jàppale di leen dimbale. lii yàllaa ko wax nañuy topp sunuy wayjur di déglu seeni ndigal ci lépp. waaye nag yàlla teg ca ni wa in jahadaaka ala an tushrika bii maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. yàlla mu ne nag waaye day say wayjur bu nu la bëggee def looloo xam ni kat bokkaale yàllañ ca wala ñu bëgg laa def looloo xam ni ak mooy yàllañ ca ci loo xam ni yàlla daganalu ko yonentam daganalu ko say wayjur bëgg laa def loolu yàlla diglewul akub yonentam yàlla nee na bul topp say wayjur ca ndigal loolee. yàllaa ko wax ci alquran ndax kat laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq kenn du topp mbindeef ci mooy yàlla. loolu moom yonente bi alayhi salatu wasalaam wax na ko ci xadis bu wér kenn du topp mbindeef ci mooy yàlla. kon foofu wér na taxul nag ñu ne suñuy wayjur dañ leen di sànni fële ca àll ba wala déet waaye nag yàlla mu ni wa saaxibhuma fi dunya maarufa. waaye nag na nga ànd ak say wayjur nag ci rafetal ci mbaax ci njëkk ak teraanga ci àdduna ci lépp loo xam ni rek amut mooy yàlla amut bàkkaar ànd ca ak say wayjur jàppale leen ca. loolu la yàlla wax yàlla ne nag wattabi sabila man anaaba ilayya. waaye na nga topp nag yoonu ña nga xam ni tuub nañ dellu nañ ci seen borom di jaamu yàlla subhanahu wa taala di jëfe ndigal. yàlla mu ni àndal ak ñooñu yàlla nag mu ni thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. da ngeen xam ne nag ëllëg yawmal qiyaam yéen ñépp da ngeen daje fi man kenn ku ci nekk nag ma daat lay wax la nga daan def ci àdduna. kon yawmal qiyaam kenn ku ci nekk yow la ak sa borom. kon muuraay bi farata la ci jigéen ni julli ak woor ak azaka doone farata ci moom. bu la ci mbiddeef jële bu la ab ustaaz wax lu tax nga ñàkk muuru yow soxna si
bu la ab sëriñ wax lu tax nga ñàkk muuru yow soxna si, bu la ko ndey ak baay wax lu tax nga ñàkk muuru yow soxna si, ak kum mën a doon ci àdduna bu mu doon nit, bu mu doon ma sàmba, bu mu doon ma demba. muuraay bi farata la ci yow ni mu doone ci mboolem jigéen bu gëm yàlla. loolu mooy wax ci kon sunuy wayjur buñ ñu teree loo xam ne ak jaamu yàllan ca ndigalu yàlla sunuy wayjur tere ñu ko, dañ naan ko déet baay yaay lii nga may tere yàlla sunu boroom moo nu ko ànd digal, ñun ñaar ñépp a ci yem. amaa loo xam ne nag mooy yàlla nekku caat yu ni mel, àndal ak say wayjur ci loolu, ci njëkk ak teraanga, ci rafetal, ci mbaax. waaye bu ñu nee la bul def ndigaluk yàlla gi nga ne ko déet baay déet yaay lii borom bi tabaraka wa taala moo ma ko digal comme ni mu la ko digalee. loolay mbir mi noo xam ni nag muuraay du modd du leneen ak leneen ak leneen, du rafetal du jekk-jekkal du bu ko sa jëkkër bëggee wala mu bañ ko, waaye ndigal la gu jógee ci borom bi tabaraka wa taala akub yonentam, comme ni julli doonee farata la doon farata ci jigéen ñi gëm yàlla yépp. loolu mooy mbir mi. nu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq, defal ko mboolem jullit. wallahu aalam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.